waaw Cheikh Al Hadj Malick moo bind téere bu ñuy wax Faakihatu Tullaab ci tariqa bi la ko def moo bind téere bu ñuy wax Xilaasu Dahab junni way la ak juróom benn fukk ci yonent bi la ko def moo bind téere bu ñuy wax Aadaabul Masjidi teggi ni jàkka la ciy jàngale ci téere boobu la waxee ni ci jëf ju ñu nangu la nit di demee aljanna waaye ci yarute la nit di gise yàlla wa fi amalin tasilu lil jinaani fi adabin tasilu lir rahmani Cheikh Al Hadj Malick ne nit bu ñàkkee yar bu demee aljanna yi du gis yàlla waaw moo tax yar lu mat a am la Cheikh Al Hadj Malick moo bind yaa laytani jiddul xamaaqaati duuna ijtilaabin chimillaati almashaqaati juróom-ñaar fukki way la ak juróom ci yonent bi la ko def moo def fala budda min shakwa ila allahi kurbati fama liya gayru llahi jaabiru kasrati tawassul la ci yonent bi la ko def moo def yaa kaashifa daa'i wal aswa wa adraari mufida abxuri anwaarin wa asraari moo def du'aa'ul wazifati moo def laa tarkanan xibbi li daari fanaa'i fa taxsara fi daarayni duuna miraa'i moo def risalatu latif moom Cheikh Al Hadj Malick moo def riyu zam'aan fi mawlidi sayyidi bani adnaan moo def laqad rufi'at raayaatu uslubi cheikhina fa man shaa falyumin wa man shaa ankara Cheikh Al Hadj Malick moo taalif alaa kathiru dikra alfaridati turhamu fa takfiruha fiha mafazun wa magnamu moo def qada allahu qaadi shawqi walbayni walwasli madixi abal abbas ahmad zal fadli ci Cheikh na Ahmad Tidiane la ko def moo def qutbi ala al aqtaabi gayre mukadibin id hakada anba annabi fa saddiqi ci Cheikh na Ahmad Tidiane la ko def moo def qul lil aduli fa inna gayru nasina dikra alsharifi salil albadri yasina ci Cheikh na Ahmad Tidiane la ko def moo def qadimun xubbuna alxatma tijani wa yujdi mithla hada kulla jaani ci tariqa bi la ko def moo def astawdiu llaha rabbi kaabata llahi wa kulla ma xawlaha ya kaabata llahi ba mu demee Makka la ko tàggoo Kaaba ga moo def taysir alhamdulillahi di taysir yallahu nadma daraari lahu yallahu yallahu 99 non yi suñ borom am la ca way wayaale ci salaatul fatihi wayaale ci salaatan tunjina dëxëñ ci secret boo xam ni ku ko xam jëfe ko sa aajo faju moo taalif yallahu ya xayu ya qayumu yallahu ya kaashifa durri walbalwaa'i yallahu ñaanu wasifa la moo def in ittaqa dahru ahla alxayri walxabari yudra fanaau duna ya fawza munzajiri ci maam Alpha Mayoro la ko def moo def ni'matu aafiya aljaani dédicace bi Cheikh Ahmad Tidiane bàyyi moom la ca way moo def laqad haaja qalbi lilxaniini ajuulu wa rakbun ila waadi alaqiqi xajuulu yonent bi la ci way moo def miimiyatu lxajji wa haailun zaqiru lamwaaji murtakimun qataatuhu qaasidan lilxilli walxarami moo def kawkabul muniir miiraas la ca way ba mu yegg moo def tuxfatul mutadarriin tawxid la ca way mooy subhaana man laysa yasho laa wanam yanami moo def silsilati mayoro almahmudu chiimatuhu an cheikhina omar almaarufi bilkarami fi tariqa bi jaar ba ñëw ci loxoom la ca wax sifatu guslil janaaba nan la ñuy sangoo janaaba alaaji Malik taalif na ci taalif na ñaari xutba bu korite ak bu tëbaski taalif na xutbal jumaa taalif na duwaa xatmul mayiti xurufi salaatul fatixi way na ko ilaa njaareema akramu min salaamin li ahbaabin wa xulsaani Cheikh Al Hadj Malick ko bind amara nabiyu imaamana bi tanazzuli li ifaadati al axlaaq bil wirdi al jali Cheikh Al Hadj Malick ko bind inni ataytu awalan arju alqira mubtahila wala tuwaaqidan lana bima atayna xatala Cheikh Al Hadj Malick ko bind abada buruqun taxta junxi dalaami am wajhu mayyata am rubu shamaami Cheikh Al Hadj Malick ko bind faidatun qul jumlata al adwaa'i tawalladat min sittati al ashyaa'i Cheikh Al Hadj Malick ko bind arud bii ma tuddoon sànq Cheikh Al Hadj Malick ko bind
moo bind ifhaamu munkiril jaani moo bind kullu ajalatin min alcheytaani min gayri tisin fahiya min arrahmani moo bind ala ya ahla dawfaali stafiqu waqad xaana arraxilu ila alxuburi moo bind kifayatu ragibin moo bind zajru lqulub moo bind ata habibi li rabbi alhamdu min faasi wa jaana id ataana tiibu anfaasi ma ngi ko def ba bàyyi alxaaji Abdoulaye Niass jógee Maroc te doomi cheikh yëpp dajar bind xilaafa cheikh teg ci loxo Baye Abdoulaye Niass moo ndil ko Baye alxaaji Malick am at Tiwaawan am lu mu doon wut ci moom moo bind it wa sanadi fi wérdina tijaani ci tariqa bi moo bind yaa saaxiba al ahdi raaci al ahda inna lahu la saailan gayra mawsuufin bi gaflaati ci tariqa bi la ko def fa tub ila allahi tawban xaalisan xasanan laazim xayaataka yaa baaqi lhuda sunana Cheikh alxaaji Malick ko bind ci jigéen ñi doon way seen baat di ñoom ca kaw mu wax leen ni daganul ci sunna moo bind itam ala ya rasul allahi kulli wa jumlati fa inni fi hada alzamani garibu moo bind it man lii wa qad qaaba anni sayidi omaru ci Cheikh alxaaji Umar la ko def muhammadun yabna ammi ahmadu alaalamu xudi alwasiyata si min fi dimni ala xikamu bàyyi laaji moor xujjale ko bind waljamu li dicri jahran qad jara amalun sharqan wa garban bihi yaa jahla man jahada Cheikh alxaaji Malick ko taalif wane ni mën nañoo sikar turu yàlla ci kaw ñi doon condamné wasifa ci rajo ñoom la ca tontu moo bind malaikullahi la ziltu min alkurama xafat bi jamcikum tuuba liman xadaru moo bind afi xaqin dahabuka ya xabibi fama alaaka min dayfi najibi weeru koor a doon jeex alaaji Malick di jooy naan weeru koor waru la dem moo bind ya ala yaquba hada nazilun bikumu yarju min allahi gufranan bijahikumu moo bind ala usiqu lana ya ixwata diini ufidkumu xikaman misla rayaxiini moo bind ala ya bani hada zamani alaykum salaama widain la salaama qudumi moo bind salaamun alaykum haajahu lishqu walwuddu qad inxata qadran indahu almisku walwirdu ci Cheikh Saadu Abi la ko def moo bind ya nuzhati qurrata alaynayn ya amali tawakkali lil ilahi alxaaliq aljabali ci maam Roqay Njaay la ko def moo bind al abdu imma salimun aw muqtasir moo bind allahu xasbi li diini xasbiya allahu lima ilayhi ihtimaami xasbiya allahu moo bind yaa qurratay aynina tuuba ila allahi li taibina karamatun min allahi ci maam safiyatu la ko def moo def awa abuna ila lahdin fawa asafa yaa layta shaariya baada almawti ma hatafa ci bàyyi ma gumma amar la ko def moo def qad wajabat maarifatu alahwali ci yowm alqiyama la ko def moo def wa kanzu masjidikum afdalu min julusikum inda baytin bila sukkin ci toog ci jàkka di waxtaan la ko def moo def yaa habibi qaalu anta murtaxilu ci weeru koor la ko def moo def yaa layta shaari wa hada daaru ahzani daaru tafarruqi ahbabin wa axdaani mi ngi ko def ci Mouhamad Ali Yaquba al Alawi ba mu génne àddina yaa gaadiyan li i'tiraadi lafzi qad jaana an ittijaani alladi alaahu mawlaana ñi doon contre baatu laf xam la ca Maodo tontu rabbi bi jaayil Mustafa al haadi lamin salli alayhi rabbuna fi kulli xiin ñaanu wasifa la moo ko def yaa rabbi habliya sabran astainu bihi ala ihtimali ada al axlaaqi ya samadu Cheikh alhaaji Malick ko def man lam yatir anhu tuyurun arbau fa ruuxuhu ila al ula la turfau ñeenti picc yi nga xam ne ku amee seen jikko doo yegg ci yàlla ñoom la ci Cheikh alhaaji Malick tudd muy tan ganaar baaxoñ jàmb jóob tan dafa foqale nit ku foqale baaxul jàmb jóob dafa rëy nit ku rëy baaxul baaxoñ dafa xër nit ku xër baaxul ganaar dafa salte Maodo ne yii ku ko boole doo yegg ci yàlla Cheikh alhaaji Malick nee na wa maa yaqulu aljahiluuna chehra la yatlaaw fi kaxin dalalun wa bala téere la bu mu taalif wane ne weer dana feeñ ci 28 jours Cheikh alhaaji Malick a bind mukassiru nawmi fala yatmau fi riqati qalbihi bila xulfin yafi julusukum fi dalika albayt haram bila xilaafin jaana min alkiram moo bind man yatruka naaja tijaani sabara man shaa fi lyawmin wa man shaa ankara Cheikh alhaaji Malick moo bind ayaa man lahu ya rabbi kullu kamali bi awnika qumtu alyawma naxwa iyaali taxiyatu almasjidi batan aqdimi ala man kaana fihi aw sallimi Cheikh alhaaji Malick ko bind moo bind bilxadratayni gabantum ahla tijaani siwaakum min xuduri albadri adnaani
Cheikh Alhaaji Malick moo bind ya rabbana ya mudhira aljamili wa satira alqabihi kun wakili ya man athara aljamila la ci way moo bind ya xayra man amma juudan ahla xaajaati wa xayra raaqin ila aali almaqaamaati maam du sekk bun Magdaad maamu Serigne Mbaye mii la bindoon leetar di ko ca abbu téere maam du sekk tontu ko may ko téere ba ni ko haadi lmayasiri sa charxu almaqaamaati wa biljawahiri tazhu walyawaqiiti moo taalib abdalkarimi ida rumta alkaramata kun mordi alkarimi tanal ma chita min dafari Cheikh Alhaaji Malick moo bind muhammadun aadamu muusa wa huud wa idrisun wa yunusu ilyasun wa luutu wumoo ñaar fukki yonent ak juróom ya alquran tudd seen tur la ci Cheikh Alhaaji Malick way Cheikh Alhaaji Malick moo way zur arda fasin biha unmu lubanati wa kullu ma tashtahi fi qabdi rahati Cheikh Alhaaji Malick moo bind yallahu anta alilahu alwahidu alahadu yallahu ya barru ya mawla ya samadu tur yàlla yi la ci way moo taalif taraktu ila i'tirad alqada li ajlaba minka alrida birrida moo way ya cheikhana ahmad tijaani maljaana ala alwasaili lirrahmani maljana moo bind waxaala najlu sayidi osmana المرتجي من ربه الغفران moo taalif يا سائلا مواضع الوقوف أو في لما أقول بالتعريف moo bind نهاية اللمان sayfi yu la lii ma jot a andi juróom ñeent fukki taalif la ak benn Cheikh Alhaaji Malick leen bind